share guys nañ yéegal live bi anyway li ma la bëggoon laaj mooy. waaw. sa bërëbu liggéeyukaay bëggoo faa avancer. waaw non bëgg naa fa avancer kay. je vais pas tout hello. voilà donc il faut nga dégg anglais. doo am il faut nga jàng nga mën a bind nga mën a lire. mais bul ñëw rek ni ah man kat am naa liggéey. waaw ñooñu anglais moom ñu ngi ciy góorgóorlu moom dégg sa yàlla moom lu bari mën nañ ko see wax moom mais xam nga tey mënoo ñëw bonjour rek nga ñëw ni da nga bëgg a làkk anglais loolu moom mënul nekk. non non mënul nekk mais ci un an yi mënoon ngaa def improve. ah. kii how are you sir how are you. tontul ci anglais. dégguma. ma ne how are you. I'm fine and you. Where do you live?